رب الواجبين في علمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجبين في علمنا الحمد Hadji Kabir tey nag ñu ngi fas yéene waxtaane ci xew-xew tabaski yi ci lañu bëgg a waxtaan tabaski ak li mu làmbool Kabir yaakaar naa mën nañ cee yaatal wallahi bu ñu ñëwee ci tabaski nag yaakaar naa ne tabaski dañ lay bàyyi rek nga dugg ak ñun wax ak ñun ci tabaski macha allah ndax buñ nee tabaski xel yëpp dem ci yonent Yàlla Ibrahim buñ nee tabaski xel yëpp dem ci yonent Yàlla Ismaïl kon nag Hadji Kabir yow la mbokk yi di déglu yow la askan wi di déglu incha allah. waaw jërëjëf Souleymane xam naa rek comme ni nga ko waxee rek. li jëm ci wàllu tabaski. buñ ko tuddee xel yëpp dem ci yonent Yàlla Ibrahima ak doomam ju sell jooju. yonent Yàlla Souleymane tabaarakallahu. Adam. waaw su ko defee. allo. yow rek laay déglu. waaw. xam nga tabaski. dafa am yu mu làmboo. yu bari yoo xam ni. nit ñi bàyyeetuñ ko xel. dégg naa borom xam-xam yi di wax ni. bis la boo xamante ni xar mi ci boppam. xar mi. waaw. am na yu mu làmboo yoo xam ni mënu koo am lu dul ci xaru tabaski. ci luy jëriñ jullit ñi. ci ñoom ak seen njaboot. mag ñi am na ay tegtal yuñ ci daan joxe. tegtal yooyu nag bu ñu bàyyee ba tabaski romb ñu bëgg koo wax daan ko dootul amati njariñ. loolu it bokk na ci xam naa yow di nga ci ñëw. gën koo yaatal. waaw yow xam naa ne di nga ci ñëw gën koo yaatal beneen bi ci topp. mooy lan li ko waral. li ko waral mooy njaboot bu nangu ndigalu waajuram. njaboot gu nangu. ndigalu waajuram bokk na ci. maanaam. njaboot gu nangoo am kilifa wommatu ci li ko kilifaam digal. waaye itam bokk na ci jaamub yàlla. bu nangoo dogalu yàlla ci kawam. maanaam dogal gi weesuwut yàlla digal la xëyal doom ji nga xam ni amoo lu dul moom nga tëral ko rendi ko. loolu bokk na tam ci li waral tabaski. xam naa yooyu yëpp di nga ci ñëw yaatal ko. wallaay ndeysaan. waaye li ñu ciy jàngat ci ay point rek mooy. ab jaam war na cee nangu ndogalu sunu borom. bisu tabaski. ci bisu tabaski. ab jaam war na cee fas yéene. def ndigalu boroomam. ci bisu tabaski. ci bisu tabaski. xam nga ñaar laa wax. waaw ndogal ak ndigal. ndogal ak ndigal. ak tam ab jaam war na cee nekk ko am kilifa kuy déglu kilifaam. lum ko sant mu def lum ko tere mu bàyyi.
kon jëkkër war na cee jànge ni dafa am responsabilité bu nekk ci moom yàlla def ko ci moom mu war a nangu responsabilité am doxal ko ci ay njabootam loolu feeñ na ci waaye soxna itam war na cee topp borom këram ci li ko yàlla digal waaw ci bis tabaski soxna war na cee topp borom këram ci li ko yàlla digal jàppale ko ci bis tabaski bi kon nag waaw ñett yi bu dajee ci tabaski ñun njàngat googu yépp xalaatuñ ko ci lu dul gis leen ma rekk lañ ci soxla waaw nit ñi de moom loolu rek lañ ci neex ndax fi mu ne jamono jii mboolem kuy sëy bëgg nga sa borom kër yee wala ponkalum kuy moo xamante ni ku ko xoolaat ko mboolem kuy sëy nag mboolem jigéen ñi sëy daal waaw waaye mboolem njaboot itam bëgg nga sa waajur yee wala ponkalum kuy boo xamante ni ku ko xoolaat ko kon xale yaa ngi cee bëgg a tiitaru jigéen ñaa nga cee bëgg a tiitaru góor ñaa nga ca gàddu loo xam ne yàlla tegu leen ko parce que surtout côté boobu góor ñaa nga ca gàddu loo xamante ni yàlla tegu leen ko ndax yàlla newul kenn far force ngay tabaski waxu ko kenn de dëgg waaye ñun fi mu ne tabaski def nañ ko farata goo xamante ni ki nga xam ne wàcc na ko sax kooku ko gën a yenu kon nag loolu xam nga ne li tabaski làmboo yëpp dañ ko faa bàyyi yenu ca nag loo xamante ni yàlla tegunu ko Souleymane ci lu wér loolu rek laa ci doon joxoñ tabaarakallaahu mi ngi noonu Hadji Kabir Sène macha allah Sénégal gépp nam ko nag ñëpp nam ko macha allah mu nekk ci Amérique waaye xam ngeen ni àjjuma ji jot ñun ak moom ñooy daje fii ci Walfadjri macha allahu taala di waxtaan jëm ci wàllu diine waaye gis ngeen jàngat bu rëy bi nga xam ni def na ko mu am solo loolu Hadji Kabir dafa mel ni da nga wax ndigal ak ndogal muy yoo xamante ni war nañ ko bàyyi xel beneen bi mooy yanu gi ni ko yanu su fekkonte ni yanu gi dañ ko yanu mu jëm ci sunu boroom Hadji Kabir du am problème mais dañ ko yanu goo xamante ni dafa jëm ci bakkan ci àdduna rek la tegu moo ñun ni ñu jàppee tabaski ak Hadji Kabir ni tabaski mel defe naa am na uute trop ñun dañ koo jàppee bakkan dañoo jàppee tabaski bakkan nañ ko jàppee nañ ko loo xamante ni modd la loolu laa mën a wax jàppee nañ ko dimension boo xamante ni am na fu ñu waroon a xool nga ñëw nag ci benn diggante bu doy waar Hadji Kabir mooy fi ngay waxee ni ndigal ak ndogal diggante yent yàlla Ibrahim yàlla bi mu ne ko mataleel sa kóllëre rek man yaa ne woon boo amee doom dig ma ko jaamoo Ibrahima matale kóllëre beneen bi mooy Ismaayila mi nga xam ni moom la ñu war a tër rendi ko Kabir aaya bi muy wax dafa ni yonent yàlla Ibrahima diisoon na trop ci moom yaa bunayya inni araa fi manaami anni asbuk fanzur maaza tara xam nga papa ji dafa laaj doom ji ci ndigalu gént naa ñu ni ma sama borom ni ma naa la reeni ma la ci doon laaj sa xalaat xoolal Kabir loolu wallaahi fanzur maaza tara dama la ci doon laaj sa xalaat waa Kabir bu doom ji bañoon nag
waaye xam nga ne doom ji du bañ. wallaahi ndax ab prophète la. déedéet suñu borom préparé na ko ba pare. wallaahi moo tax satajiduni insha allah mina sabirin. wallaahi mun nga papa di nga ma fekk ma muñ. di nga ma fekk ma toog di la xaar. beneen ji. mooy yaay ji nga xam ni seytaane daa dem ci moom ni ko fexeel ba sa doom ji buñ ko rey. muy Ismaïl ba tey. waaye Hadj Kabir li ci yéeme mooy ndax ñun wax nga ko sànq. wallaahi xar mu ponkal mi lañ war a xool wala lu neex suñuy jabar. li ma jaaxal mooy Hadj Kabir Sénégal ñu bari dañuy tabaski waaye li neex seen jabar a tax ñuy tabaski. wallaahi dañuy tabaski waaye li neex seeni jabar wala seeni doom moo tax ñuy tabaski de Hadj Kabir. wallaahi waaw xaw ma nag loolu loo ciy wax. waaye daal ñu ci bari. li ñuy tabaskee na neex seen jabar wala seen doom. xam nga Souleymane. waaw. xam nga Souleymane man yàgg naa koo wax. daanaka nit dina liggéey xaalisam. ba mu le ko dom mu mën a jënd am tabaski. waaw. dem jënd ko am tabaski ñëw yeewal ko soxna si. waaw. moom fàtte boppam. xoolal lii rek. bu dee ñaari soxna la am. mu jëndi ñaari xar. waaw. bu dee ñett la am mu jënd ñett bu dee ñeent mu jënd ñett. su amul njëgu ñeent yooyu yëpp. fekk ñi mu am ñu ngi ci biir kër geek moom mu jënd benn muy seen tabaski ñoom. waaye moom ba tey limaale wut boppam. mais boolewu ci boppam. boolewu ci boppam te moom moo waroon a tabaski ndax kenn ku nekk. yow yaa war a jënd sa tabaski bopp tabaskil sa tabaski ngir yàlla la ko jël. Sénégal nag diw am naa xaram may diw amaguma xaram looloo fi xew. wallaay wallaay wallaay. waaw am naa xaru nogoy. waaw. waaye penda amaguma xaram. waaw fu la mu dugg fa pour am xaru penda su amee xaru penda nag yeewal leen ko moom jàpp na ni jaanam wàcc na moom pare na ci tabaski bi. est-ce que. mais li xew Sénégal daal période yii. ci wàllu tabaski. xaw ma kañ lañ koy régler de waaye lu jar a régler la. waa jar naa lijjanti nag. lu jar a régler lu jar a lijjanti la lu jar a yee nit ñi. lu jar a dimbali nit ñi la. wallahi di nga ci gis koo xamante ni wax dëgg yàlla dépense bu muy dépense soob sax problème am la. wallahi mu bëgg a dem wuti xarum 1,000 mbaa 20 junni. wallahi te ne incha allahu bu deewul dina ko am. fu mu mën a def fu mu mën a dugg dina fexe ba am ko. wallahi wallahi. loolu nag il faut ñu yee ci nit ñi. Souleymane xamal leen ni leen. nii nuy raye sunu bopp ci tabaski. yàlla sante wuñu ko noonu de. déedéet yàlla sante wuñu ko noonu de. waaw fokk ñu xamal leen loolu. waaye Sénégal daal yaa ma gën a xam. dëgg la. waaw Sénégal moom. dëgg la tabaarakallaahu rek wax dëgg yàlla. tabaarakallaahu Hadj Kabir wax nga lu am solo. mu doon loo xamante ni ñun niñ ko jàppee rek lañ ko jàppee. waaye historique bi bu ñu ko xamoon Hadj Kabir. yaakaar naa ne lu baree bari nit ñi dañ ci def attention. historique gu tabaski. wallaahi. li ci dal yonent yàlla Ibrahim. yéen ñun ñëpp xam nañ ko. am sa doom ñun la da nga ko war a rendi. mu doon kaa boo xam ni kaa bu yéeme la bu doy waar la. mu metti woon lool ci yonent yàlla Ibrahima nag. waaye ci yàlla ci ndimbalam. wa fadaynaahu bi zib'in azimin. moo tax Kabir. wallaay ndeysaan. ki jënd xar jëndee ko 1 million bul ko ŋàññ. waaye nee ko nag na jënd xar moo xamante ay xar yoo xamante ni na ko jël parce que Kabir problème bi yëpp fi mu nekk mooy. wax naa ni ki jënd ku yëm bu fi nekk naan waa ji pourquoi mu jënd xaru 1 million mënu ko woon jënd rek xar bu nekk 250 000 muy ñeenti xar mu séddale ko maye ko déedéet. ki jënd xaram na jënd xaram waaye dimbalante bi Kabir. Kabir am na ñoo xam ne bu ñu leen jàppalewul du ñu wax waaye amuñu xaru tabaski de. surtout loolu. Kabir am na ñoo xam ne dimbali. alal ji leen yàlla jox nañ ko génnee Hadj Kabir dimbali ci doomu aadama yi.
wallahi ndeysaan. am na ñoo xam ni alal ji leen yàlla jox nañu ko génnee dimbali ci doomu aadama yi nga xam ni amuñu xaru tabaski. mu mel ni kon. wallahi loolu nañ ko ci bàyyi waaye kii am ku ne ak nag cër bi la yàlla jox ñii xaru 150 lañ am ñii 200 ñii ñu yàllaa xam ku ne ak la nga am. beneen bi mooy ku ne la nga am bu duggee marché munoo am yore Kabir munoo yor 80 000 di sàkku xaru 200 000. wax dëgg yàlla waxaale yàgg waaye duñ la ko jaay. wax dëgg yàlla. waaw ki am 80 000 wala 100 000 xaru 100 000 rek la ci mën a am. l'essentiel Kabir. wallaay bu ñu defoon ni. koñ bu nekk am na ñu fa nekk ñoo xamante ni say nawle lañu. buñ ne allah kubar ñoo ne daje ci jàkka ji julli. wallaay ndeysaan. Serigne Moustapha Sy wax na ko ci benn waxtaanam muy wax bu ma marqué Serigne Moustapha Sy Al Amin. wallaay ndeysaan Al Maktoum. waaw Al Maktoum. nee na ñaari wujj yu mere seen jëkkër. xuloo ndax seen jëkkër jëndal na ko kenn ki xar kenn xaram moo ëpp xaruma ca des. waaw. xulug jëkkër ji mere ko ci. waaw. te nee na xamul ni bu tàkkusaan jotee ñaari xar yëpp mu ngi ci seen biir yi loolu daa jar a xuloo. wallaay xoolal loolu rek. dégg nga wax ji. wallaay déggal boobu xikma rek. déggal boobu xikma. wallaay coolu daal. waaw xar moo xam ne yow balay tàkkusaan defar nañ ko ba nga lekk ko ba toog. wallaay ndeysaan. loolu jarul xuloo jëmale abadan. déedéet. moo tax nag loolu lu am solo la. comme li ñu waxoon rek laay dellusiwaat. ñu bàyyi xel rek ñi nga xam ni. ñu ngi fi te mënuñu ko. bëgg nañ ko. waaye mënuñu ko. ñoom am na ñoo xam ni duñ la laaj mukk. am na ñoo xam ni. duñ tàllal mukk seen loxo laaj la. mbaa ñu woo la téléphone la laaj. déedéet mukk. déedéet waaw ñooñu tam mat nañoo bàyyi xel. waaw ci lu wér nga xam ni. day nuroog ku am. waaw. booy séddale boo amul xel di nga ko tëb. dëgg la. ndax da nga naan am na. dëgg la. te fekk amul de daa nuroog ku am. wallaay dafa xel metti ni daa am waaye amul. waaw amul de. waaw dafay mel ni ku am waaye amul. wallahi ndeysaan. waaw loolu moom booy séddale bay ko xel. waaw loolu wér na di nga ko tëb de. te fekk amul. loolu wér na. waaw loolu wér na. kon tabaarakallaahu macha allah ñu bàyyi xel rek ni tabaski daal am nañ ci jàngat yu bare yoo xam ne war nañ ko ci mën a am waaye nag mu bañ a doon loo xam ni puukare lay doon waaye ñu def ko fi sabilillah dimbalante te yàlla tax te damay wax ni gis nga même bu ñu dimbalantewul sax yàlla moom wax nañu ni carrément bu xar mi fa kulu minha wa at'imul qaani'a wal muqtara kadhalika saxarnaha lakum la'allakum tashkurun yàlla nee na lekk leen ci waaye saraxe leen ci xam nga suñu borom daa maanu Xaaji Kabir nee na lekk leen ci jox leen ci seen dëkkandoo saraxe leen ci yàpp yu jeex na am rek ñu wax ci wàllu Arafat ngënee li nga xam am na ci bu fekkee amul loo ciy sof ba pare Xaaji Kabir ñu door a ñëw ci Arafat gi wax ngënee li après nag daal di koy yaatal bismillah. waaw xanaa rek yaa ngi dugg ci point boo xamante ni point bu jare yaatal la defe naa ni ëllëg la ak jàmm. ci suma juumalee. xanaa ëllëg la taxawaayu Arafat. suba la incha allahu taala. waaw. te yaakaar naa Sénégal tam altine la ñuy tabaski yaakaar naa. waaw moom la ñu wax. daa mel ni dégg naa lool. waaw loolu la ñu wax. waaw ñun moom incha allah dimanche la ñuy tabaski fii bu soobee yàlla. Amérique dimanche la ñuy tabaski ñoom. waaw dimanche la ñuy tabaski ñoom incha allah. incha allah. man nag bala ngay jàll ci njëriñu Arafat dama am benn question boo xam ni daf maa jaaxal. man Sénégal laa nekk d'accord. ñu ni altine la ñuy tabaski d'accord. te diggante tabaski ak Arafat bis doxu ci. mais man nangu naa woor samedi. ci taxawaayu Arafat bi ma woor. xëy suba lànk ni duma julli. ba altine ma dem julli. man nag loolu xaw naa ub sama bopp trop.
ndax dégg naa ñu ni diggante Arafat ak tabaski bisu doxu ci. da ngay Arafat rek bët set muy tabaski. ma kon xanaa kon léegi. ñun suñu taxawal buñ fekkente ne dañuy tabaski altine. te weeru olof di fukki fan. kon waa Màkka buñ dee taxaw Arafat. xanaa kon ñun suñu Arafat dimanche la war a nekk kon ñu woor ko kon. wala yow rek laay déglu fi ñu toll nii maa ngi ñëw de yow rek laay déglu. man daal looloo ma jaaxal Souleymane. waaw dëgg yàlla naka. jaaxal na ma de. Hadj Kabir jaaxal na ma de. ci suba. ci kàttanu yàlla ci suba maa ngi doon wax. ci télévision. waaw petit déj. ma ni leen man day gisuma. jànguma. fu ñu wax ni yonent bi bu mu taxawalee Arafat ci ëllëg sax tabaskiwul. man jànguma ko gisuma ko bokk. loolu tam nit fi sa xam-xam yam rek nga mën a yam nag doo paase wax loo xam ni keneen jàng na ko keneen gis na ko keneen am na ci ay tegtal yu bare bari yu mën a wax man laa wax. yonent bi Kabir taxawaay Arafat da ko def ci ëllëg sa mu julli. point bii nag Kabir bii nga wax nii bokk na ci point yi ñu war a teg ci taabal ji borom xam yi waxtaane ko. war nañ ko waxtaane yee ci nit ñi de ñu xam li xew. li leer ba leer mooy yonent bi daal bi mu defee Arafat taxaw Arafat ba mu ko defee. ba mu xëyee daa tabaski. te ñoom day tabaski lay doon te ñoom. yaa ngi dégg. léegi nag. bu baax. léegi nag dama xamul ndax distance su heure bi mooy problème bi. wala déet. wala journée bi. mën naa am. mu dugalante. ba nga cof ci bisu tabaski bi mu tolloog altine. loolu sama calcul bopp la sama xalaatu bopp la. waaye li Kabir wax nii neexut a dindi te sa laaj la bu samp boo xam ni ragal naa ni tontu bi dina jafe. dina jafe trop. man de bëgg naa ku ma ci dimbali parce que yonent bu Arafat amee. ci ëllëg Kabir ba nga demee Màkka da ngaa def Arafat suba sa muy tabaski. muy tabaski wax dëgg yàlla. looloo fa am. loolu mooy sunna. wax dëgg yàlla moo fa am. loolu moom mooy sunna. léegi li ko yóbbu ba lundi. lii nekk avant maa judd la man. bu ñu Arafaatee Sénégal nañ noppal benn fan ñuy door a tabaski. xëy na sax suñu mbokk yeneen yi macha allah ñoom jàpp nañ ñu dimanche lañuy tabaski. comme noonu muy demee. waaye lii moom luñ fi fekk la te xamuñu man daal amaguma dalil. buy war a indi. leeral man daal ku ma ci mën a indil. ku ma ci mën a indil daal sama laaj bi. waaw. ku ma ci mën a dimbali. waaw ñoo ngi lay déglu. parce que man tam jaaxal na ma de jaaxle naa ci torop. Kabir kooku kay moom dama ne lu ñuy teg ci taabal ji la. nit du la ci wax lu nit moom lay bi da nga dul xam. parce que li leer ba leer mooy tabaski ñëpp xam nañ ni. yow mu Arafa boo ko tabaxee yéen ba mu taxawee Arafat. ca ëllëg sa dafa julli. waxtaan wax dëgg ca la. xam nga lislaam nag dafa dëgg Sénégal benn aaya Kabir chaque jour ma ni Sénégal amul benn aaya bu wàcc njagañaaw gii. man gisuma ko benn aaya wàccul Sénégal benn aaya wàccul ci réew mi. ñun nag foog nañu àjjana ñoo koy feesal mais dama lay wax ne la aaya bu wàcc ci réew mi amul. te yàlla ba muy wàcce aaya yi bu ko defoon am na boo xam ne fii la koy wàccee. amul nag mais daal Kabir lii moom lu ñu war a waxtaane la teg ko ci ti yeneen bi daal leer na ba mu ko defee moom ay wuqufu Arafa daa xëy tabaski. lii ne nag am na. xam nga man na ñoo gis loo xam ne doo gis. Souleymane. li ma ci jaaxal mooy. mboolem koo gis day woor bisu Arafat. waaw te koy woor ñëpp suba lañ koy woor. waaw. adduna bi yëpp suba la ñuy woor Arafat ñëpp waaw. suba lañ koy woor. kon boo xëyee da ngaa war a julli. man loolu ma jaaxal. dëgg la dëgg la woor ñëpp samedi lañ koy woor. waaw man daal bëgg naa ku ma ci dimbali daal Souleymane koo ci xam daal bu mën ma ci dimbali dama ci dimbali la. incha allahu taala tabaarakallah incha allah xam naa damay ñëw rek incha allah ci njëriñ yi après ñu ubbi téléphone bi mel na ni maa ngi seen Cheikh Kébé mi ngi may def signe moom tam ndeysaan waaye xaar rek ñu wax ci njëriñ yi tuuti rek daal di ubbi téléphone yi bis la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne woor nga bisu Arafat yàlla dina la bindal ci yiw lu tolloog bis boobu képp koo xam ne woor nga ci bis bi am na doole de. Allahu akbar suba ku ci woor yàlla dina la bindal lu tolloog mboolem ku mu woor ci àdduna bi tuyaaba gi muy am yow lañ koy jël fay la ko yow.
jar na woor. jar na woor wala jar ta woor Muhammad. jar na ko bu baax a baax. li ci gën a garaaw mooy. bi adadi maala yasumuhu muslimuuna ñi woorul sax. ni ñu toll ci ay lim tuyaaba jam war a ñu war a am. dañ koy jël yow jox la ko. laa ilaaha illallaah. ñu woorul ñu woor ak ñu woorul. jar na ko. bisu arafaat képp ku ko woor. yowmal xiyaam booy dekk di dem ci sunu borom juróom-ñaar fukki junni malaayka ñoo lay gunge. allahu akbar. nee nañ boo paree ci yàlla. juróom-ñaar fukki junni malaayka yooyu ñooy ànd ak yow duggandoo ak yow biir aljana. ñoo lay escorté. képp koo xam ni woor nga bisu arafaat. li gën a neex ci bisu arafaat boo ko wooree. bisu arafaat boo ko wooree bàkkaar boo xam ne defoon nga ko depuis 2015. jéggal nañ la ko. fii ba 2030 35. waaw bàkkaar boo fi def jéggal nañ la ko. allahu akbar jar na woor. ku woor bis bi laa wax de. te xam nga bàkkaar yi moom ku nekk xam na ni fu ne la lay fekk. bisu arafaat. moo tax bis la boo xamante ni. ni'ma moo tax musalamata xaaji kabir soxna la ci sayyidina muhammad alayhi salaatu wasalaam. dafa ne ni'ma yawmul arafa. est-ce que bisu arafaat. ndax ni mu bëree ay xew. nee na bis la boo xam ne woor ko dafa am solo. mu ni sawmu kulli yawmin min ayaamil asri bi alfin. fukki fan yi nga xamante ni. mooy. fukki fan yu tabaski yi njëkk. wal fajri wala yaalin asrin. fukki fan yu njëkk yooyu. bis boo ci woor dinañ la fay junni tiyaaba. waaye bisu arafaat ba boo ci woowee fukki junni tiyaaba ngay am. allahu akbar. est-ce que yaa ngi dégg. mu doon bis boo xam ne Haaji Kabir. Yonent bi nee na ida kaana yawmu arafa. nasara ilayhi rahmatuhu. nasara allahu ilayhi rahmatuhu. bisu arafaat rek. la yàlla yi ñëw gën a jege jaam ñi nag. tàllal yërmandeem ni ana defkatu bàkkaar yu ngand yi. ñëw leen sama yërmande xat ngeen ci ma dugg ku ci ñaan jéggalu sa borom ma jéggal la booy dee dem aljana. bisu arafaat la loolu. mooy suba ku ko woor. Yonent bi nee na Haaji Kabir. arafaat day bis boo xamante ni bépp problème boo am. xoola képp ku bëgg a am jëkkër. dawal gaaw suba. laay la bu mu la romb. non seulement na nga woor. ku bëgg a doon directeur. ku bëgg a doon ministre. ku bëgg a doon député. ku bëgg a am ñaari jabar. ku bëgg a dem Màkka. ku bëgg a dem Medinatul Munawwara. ku bëgg yaa bëgg loo xam loo bëgg. bus bu la suba mooy. waaw suba mooy promotion. laa ilaaha illallaah bisu suba bi. loo ci ñaan yàlla mu nangu. déggoo ma de. bisu arafaat laa la suba loo ci ñaan yàlla mu nangu nekkul ni da ngay woor rek de même boo wóorul. te yàlla. loo ci ñaan yàlla loo ñaan sa borom ci bis bi. même soo wóoru oustaz. même soo wóorul. loo ci ñaan yàlla ci bis bi suba yàlla da koy nangu suba. te yàlla suba moom yàlla day nangu moom mboolem beneen bi mooy. bisu arafaat boo ko wooree amatoo bàkkaar. te yàlla. Yonent bi nee na aljana am na pale bu mag a mag a mag boo xamante ni kenn moomu ko. pale yoo xam ne ay or ak jamaa ak urus lañ tabaxee pale bi waaw or ak urus ak jamaa lañ ko tabaxee pale bu nganda Yonent bi nee na kenn moomu ko lu dul ñi nga xamante ne dañuy woor arafaat bisu arafaat. laa ilaaha illallaah. Aïcha nag nee na képp koo xamante ne woor nga ko. dinañ la ubbil 33 buntu yiw. yoo xam ne lépp buntu xéewal la. tëjal la 33 buntu yoo xamante ni buntu ñaawteef la. mboolem ñaawteef bu la waroon a dal ci at mi. ñaawteef ba sëriñ ba koy bind nam koy xalimaa. nam koy defee fa mu koy dugal. na mu bëgg nit ñi mel ci. soo góorgóorloo ba woor bisu suba gi tus lañ mënul ci yow. Allahu akbar. jar na ko. jar na ko wala jaru ko. jar na ko bu baax kon bis la boo xam ne Mohamed. li ci nekk ci ay kéemaan am na fu mu tàmbalee amul fu mu yem. mais est-ce que xam nga ni. waaw. rëy tax na mës nga fee gis ko fi tabaskee neex baat. déedéet. neex baat doo ma laaj luy neex baat. luy neex baat. mooy bëy. wallaay ndeysaan. man de gisaguma ko pourtant am na ñoo xam ne war nañoo mën a tabaskee neex baat. non Kabir xam nga foofu lu ma la ci wax. waaw communication diine bi. ci côté l'islam. waaw bi nga ca jumaa ja. imaam bis bu ñu gisee mu rey xaru tabaski. xar. ci ginnaaw mu reyaat beneen xar mu doon bëy. waaw gars yi dinañ tàmm rey bëy. dëgg la. Oustaz. waxtu bi ñuy wax nii. wallaay heure bi moo ñu xaw a dab nag. instant waaw waxtu bi ñuy wax nii ñu ngi si 11h57. waaw. Oustaz Kabir bee di wax ak ñun. parce que mu ngi si fajar. mu ngi si 5h du matin 6h du matin.
xam nga kooku bu ne la mun nañ jullee ndoor benn bés. xel du ko nangu. bu ne la mun nañ di décalage heure boobu. moo nekk ci diggante Sénégal ak Makka. heure bi waa Makka di dox ci jour seen jour Arafat bi. seen jour kii bi. waaw. yow bi ngay suba boo wooree. heure bi ngay dox ak heure bi waa Makka di dox bokk. effectivement. loolu décalage boobu noonu. moo indi problème bi moo nekk ba munuñ jullee ndoor. loolu la ñu bëri bàyyiwul xel. dëgg la loolu tamit jar na heure bi rek la. dëgg la. yàlla may ñu dëgg ak. amiin yaa rabbal alamin tabaarakallah xam naa décalage heure tam joué na ci moo tax ma ni xam naa loolu moom lu ñuy teg ci taabal ji la. borom xam yi waxtaane ko mu jur solution. Hadj Kabir. heure bi nag xoj la béykat Souleymane. fi mu toll nii benn minute moo ñu dese. benn minute. lan mooy tàggatoo bi xanaa ma bàyyi la ko rek nga yóbbaale ma géew tàggoo di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp rek yàlla nañu yàlla may tabaski jàmm. amiin tabaski wat ka at yu bëri ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amiin yaa rabbal alamin. Malik